la parole à Guy Marius Sagna. mbokk yi maa ngi leen di nuyuwaat li nga xam ne moo tax ma def appel au règlement sama mag sama nijaay sama camarade et collègue député Sanu John xaw na sàkkar mi tuuti sama lanc muy article 55 article 56 article 57 article 58 ak article 59 wax ji mooy ñun nekkuñu riiru tribunal assemblée nationale la ñu nekk fii du riiru tribunal ñun bañuñu koo xam ne day critiquer même violemment gis-gisu ñeneen mais toog di dagg systématiquement ay nit loolu règlement intérieur da ko dagg da ko dàq àndu ci lan moo tax ñuy may ñenn systématiquement. Chers collègues, s'il vous plaît, si vous pouvez citer l'article et revenir sur la question. xam nga le rappel en règlement. waaw yow mii di jiite ndaje yi ma ne ci loolu laa nekk ndaxte yow mii di jiite suñu ndaje yi te toog sama ginnaaw dama jàpp ne soit liiroo article 55 56 57 ak 58 soit da ngay parparloo maanaam ñi nga bokkal parti ak coalition bu ñuy dagg nit yi doo leen wax tous or bu dëgg rek taxee ñuy wax ñii nga xam ne ñoo nekk ci coalition wàllu ak coalition yeewi askan wi duñu toog fii di dagg ay nit yuy jël parole non lii am mooy waa boor bii ñenn ci ñoom même pas ñoom ñëpp ñenn ci waa boor bii ñoo jàpp ne dañoo nekk riiru tribunal bu fekkee nag da ngeen bëgg ñu transformer assemblée nationale en riiru assemblée nationale ñun ànduñu ci waaye yow am nga ci responsabilité da ngay nangu tëddee njaaxaanaay wala fii jàmm du fi am justice et paix la ñu wax justice et paix pour jàmm am assemblée nationale foog mu am justice mu ngi lalu ci règlement intérieur assemblée nationale boo mënul respecté loo mbiru règlement intérieur assemblée nationale mais fii du fi am jàmm te ñun jàmm la ñu bëgg te wóor nañu ne am nañu nekk Benno Bokk Yaakaar jàmm la ñu bëgg fii bu fekkee nag le président Macky Sall a fait le pari que askanu Sénégal bu ñuy xool assemblée nationale naan riiru assemblée nationale ngeen wax ñu waaye ñun d'accord ñu pour ñu transformer cette auguste assemblée nationale en riiru assemblée nationale fii comédie indiwuñ fii xasante indiwuñ fii di dagg ay nit indiwuñ fii donc il faut rappeler systématiquement à l'ordre yow mii nga xam ne yaay jiite réunion yi il faut nga def ko fii benn nit rek nga fi mus a rappeler à l'ordre benn nit rek nga fi mus a rappeler à l'ordre balaay loolu musoo ko def kenn te nit yi ñu ngi dagg fi ay nit di attaquer ay nit personnellement benn nit rek mooy bés bi ma waxee ci nekkinu liggéeykatu assemblée nationale ma wàcc nga naan waaw dugg na fii génn na fii et pourtant avant loolu nit yi ñu ngi attaquer des attaques personnelles à des collègues députés nga toog ne pat li fi xewoon bële passé ginnaaw yàlla yow la ndaxte boo rappelé woon à l'ordre député yii nga xam ne ñooy dagg di def naka su dul noonu loolu du am dëgg la am nañ de graves divergences ak yow ndaxte dañoo jàpp ne président fantoche ga waaye terewul Chers collègues, il a la parole. Laissez-le continuer. S'il vous plaît. Vous avez la parole. Continuez. yow moom fii nga wax naan nañu takk député yi dugal leen ci ndox jën yi lekk leen ba gendarme ak militaire ay jën ñu takk leen dugal leen ci géej d'accord yow dafa mel ni yow da nga ànd ak ñi nga xam ne ñoo takk gendarme bi ak militaire yi dugal leen ci ndox bu fekkee loolu ngeen bëgg a def Sénégal ngeen wax ñu bu fekkee da ngeen bëgg a transformer le Sénégal en un pays boo xam ne ku d'accordul ak yéen ngeen takk ko dugal ko ci ndox bi noyé ko jaay ko jën yi lekk ko ngeen wax ñu voilà donc yow mii di présider suñu réunion yi il faut faire appliquer le règlement intérieur il faut faire appliquer le règlement intérieur bu ñu bëggee jàmm fii te ñun jàmm la ñu bëgg
da ngay respecter règlement intérieur. Gloire et honneur aux Sénégalais qui ont été assassinés aujourd'hui par la France à Thiaroye 44. Je vous remercie. Merci, chers collègues. Vous avez la parole. Chers collègues, calmez-vous là. Laissez. Si vous souhaitez parler, vous prenez la parole. Voilà, merci. Merci beaucoup, Président. Appel au règlement à l'article 58. Il faut nous dire. Jusqu'à quand ça? Vous êtes président ou pas? Merci beaucoup, Président. Chers collègues, Article 58. si vous souhaitez parler, vous demandez la parole. Vous avez la parole, Massata. L'article 58 a bien dit rappel à l'ordre prononcé par le Président et rappeler à l'ordre tout député qui trouble les travaux de l'Assemblée nationale par ses interruptions, ses attaques personnelles ou toute autre manière, la parole est accordée à celui qui, rappelé à l'ordre, s'il est soumis et demandé à se justifier, lorsqu'un membre a été rappelé 2 fois à l'ordre dans la même sens, le Président, après lui avoir accordé la parole pour se justifier, s'il se demande, doit consulter l'Assemblée à main levée, sans débat pour savoir, il sera de nouveau entendu sur les mêmes questions. La même question du moins. Président, député taxaw na fii wax lu ñàkki teggin teg ko ci sëriñu jàmbur te pourtant bi ñuy wax léegi